مكاني وجاه شيخي وأصلي ولي بها للمكان. yàlla delloo julli ñi ci jàmm yal na yàlla delloo julli ñi ci jàmm yal na yàlla delloo julli ñi ci jàmm yal na yàlla delloo julli ñi ci hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla delloo julli ñi jàpp ci buuma yàlla gi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yal na yàlla delloo julli ñi ci ulfa bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima wax dafa wax ne secret l'islam mooy miinante mooy bëggante ndax وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم mu ne yàlla li wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla moo bennale may miinante ak bëggante ci xoli jullit ñi yàlla moo ko def yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo dundalee woon li ci kaw suuf yépp pour nga mën a am miinante boobu ak bëggante boobu doo mën a am loolu kon nag ñun lan lañ war a def bàyyi mu ne moo tax ulfa boobu moom mooy secret l'islam te boo xoolee loolu ulfa boobu moo tax Sénégal ak Gambie mën a nekk benn ulfa boobu moo tax fii neema nit ñëpp mën a dajee fii nekk ci jàmm ku nekk toog ak sa mbokk ngeen nuyante ñi am jàmm ñi mën a toog dajee def waxtaan loolu yëpp ci surru ulfa boobu nga xam ne Cheikh Ibrahim nee na moom mooy secret diine l'islam kon ngel la ñun jullit ñi nañ góorgóorlu ba nga xam ne miinante ak bëggante ak yëgante ak hóoluwante ak xoyof ba nga xam ne ku nekk sa morom dana pare pour enu la ndax al muminu alifun ma'lufun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ku gëm yàlla dafay miin dañ koy miin kon nag loolu rek la bàyyi firiyaat ne ulfa mooy sirr diinal islam te bu taxutoon ak loolu dajee bi du mën a am yeneen dajee du mën a am kon yal na yàlla saxal bëggante gi yal na yàlla saxal jàmm ci réew mi yal na yàlla saxal naataange ci réew mi yal na yàlla yokku xam-xam bi yokku am-am bi yokku man-man gi dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima addina yëpp bëgg nañ ko waaye xam nañ ne tim Gambia bëgg nañ ko waaye li ma waxoon démb rek waaye moo ñu njëkk bëgg moo ñu gën a bëgg ndax moom moo wax ne ana mahabbati li ahbabi ashaddu min mahabbatihim lii wallahu yujazi kullan bi niyatihi mu ne bëggeel gi ma bëgg sama soppe yi sama taalibe yi moo ëpp mbëggeel yi ma taalibe yi bëgg mu ne waaye yal na yàlla fay kenn ku nekk rek ci éeneem yal na yàlla fay kenn ku nekk ci éeneem ñun nag ñun ñëpp bàyyi ñaanal nañu taalibe yëpp ñaanal na leen waaye dafa wax ne nilhum wa zidhum bi qadri sidqi kulla muridin wa bi qadri shawqi yal na yàlla dolli mbëggeel ci moom tim mbëggeel goo xam ne feeg nokk yi mu ngi dolleeku mbëggeel yooyu yàlla nay dolleeku yàlla nañ fi dajeyaat beneen yoon wal kullu fi ahsani xaalin zahiran wa batinan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahi alxatmi altijani radiallahu anhu wa bi barakati mawlana sahibi alfaydati cheikh ibrahima radiallahu anhu wa kullu aam wa antum bi xayr wa assalaamu aleykum wa rahmatulah